Nour daal moom am naa ci firnde Nour daal ni am naa ci firnde. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahu alazmanu alhamdulillahi alladi yusalli ala alnabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi allahu fi alali walsahbi wa mawalahu faqumtu majduban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka summa ilayka la ila siwaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaka qabilta li min asashin li balsashi munabbihan fi dhaka aama lasashi rafa'tu ma katabtuhu min asasin li basasin wal ajru fi bamsasi rafa'tu ma katabtuhu min asasi li masasin wal ajru fi bamsasi jaawarani aljamilu aama jamsashi ila jinaanihi bi gayri madashi ahyaytu mawlida nabi min asashi wa qaada li fawqa almuna fi hamsasi barkeb Sëriñ Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp di nuyu bokki taalibe yépp di ñaan yàlla ci baaxuk Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa gën fa yàgg te gën a wér ba li mu bëgg a liggéey lépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ñaanal umma islamiyati bépp di njabootuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu nu mën a nekk yàlla na yàlla sàmm leen aar leen musal leen ci pexe yi noonu lislaam yi ci baaxuk Sëriñ Tuubaa. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Abo moom sëñ Amsa Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad moom sunu mbokk la ca Kàbbu Gay ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. damay faral di wax soxna maam Ami bàjjanam doomi sëñ Abdou Lahad la way juróom bu jigéen ak sama baay ñoo bokk benn baay kon sama doomi bàjjan la dama koy faral a wax ni bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa man maay doon sab sang nga doon sama jaam ndax sama doomi bàjjan nga waaye bi muy Sëriñ Tuubaa nag léegi yow yaay sang bi. di nuyu bu baax sëriñ Abdoulaye Diop Bichri Abdoulaat Jigesil ndax damay tënk rek jox sëñ Bay Mbàkke mu kii sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu bu baax tale siyaara ci waxtaan wu tedd wi nga xam ni wax nga nu ko ci Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla li ñuy wax réussite ci bis Abdou Lahad Dieng am na ko ci bisam bi man dama bàyyi dem ci bis yu bari yaakaar naa gëj ngeen maa gis ci ay baas parce que fépp fuñ dul jànge xasida di fa waxtaane Sëñ Tuubaa du ma ci dem du ma fa dem man su ma ko naree def dem ci restaurant yi toog moo ma ko gënal man parce que nit ñi mënoo leen woo ci Sëñ Tuubaa bañ ñëw duñ déglu xasida duñ waxtaan ci Sëñ Tuubaa léegi baas yi lu ci ëpp boo demee diw dikk na diw dem na diw joxe na képp ngay dégg te booy def sa bande annonce Sëñ Tuubaa ci ngay woo nit ñi ñëw leen damay sant Sëriñ Tuubaa te sant Sëriñ Tuubaa mënta génn jàng alxuraan ca suba def ko addi sëriñ bi jàng xasiida waxtaani Sëriñ Tuubaa bernde mais tey ñu lu ëpp ci baas yi sëñ Ibrahima Diop Bichri bu jëlee balaa mat 5 minutes ñu ne ko nii bu Cheikh Mbaye yëkkatee balaa mat 3 minutes ñu ne ko nii li ma gën naqari nag nga xam ne lu ma naqari la moom da ngay dem ci baas léegi gis murit buy jàng njàng mu neex ñu dagg ko naan diw a ngi dugg si kuy diw kan mooy diw ba ñu dagg xasiday Sëñ Tuubaa yi
yooyu nañ ko bàyyi. boo gisee tey nañ wax bi ay murit lañ nañ de ñu bari toog nañ nag ñu baree bari nangu da nga leen di yëgal cant mën nañoo yëkkat seen addiya jox la waaye dikkatuñ de ndax li leen di tax a dikk buñ dikkee duñ ko fi fekk. jamono ji bàkkaar yi dafa bari kon buñ ñu wootee ci Serigne Touba nan fa jëf loo xam ne buñ génnee baas bi di dem nu set wecc loolu mooy li wér. Abdoul Ahad murit yëpp kontaan nañ bu dee lii la moom chaque jour mën nañu organiser cant ndax Serigne Touba doonu ci màndi mën nañoo génne fii gisaat keneen ku def lu mel nii nga dem ca dégluwaat demaat fekk ñu ne Abdoul Ahad Mbaye jàng fee nga dem dégluwaat te gone yi jàngkat yu mujj yi dañoo mën a jàng dañoo civilisé gëm xasida Serigne Touba yi damay wax ni jàngkat bu ndaw bu ma taseel nga sol mbub mu xotteeku wala mbub mu tilim wala génn naa ci yow keroog ndax mënooy nett li mbind mi ba noppi di tumuranke yow ci sa jëmmi bopp bu leen def loolu. lu ne nag di ngeen ko ci dégg dañoo bëgg àddina ak dañoo def lii ak dañoo def laa li ngeen am la ñëpp bëgg waaye yéen la ko Serigne Touba jox sagoo leen ko. waay teral leen ko. jërëjëf teral leen ko ngir xasaay. kon nag maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp xam naa waxtaan wi dama koy tënk tey rek ci Serigne Touba nee na. waaw loolu laay waxtaane tey baylaat Serigne Touba nee na yàlla dil déglu nag Serigne Touba ni muy waxee yàlla may na ma te mayu gi yàlla doo nga wér lu la yàlla mayut lu man di doon mën nga koo ñàkk te it bu Serigne Touba nee yàlla may na ma lam cay teg lu mu rëy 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 soo nee mënta nekk weddi nga ñaar nee nga yàlla amu ko wala nga ni yàlla amul tabeek man koo joxe loo ci def génn nga tawxiid moo tax Sëñ Tuubaa buy wax day bloqué ñëpp dootoo ko mën a weddi parce que du ne la damaa siif du ne la damaa sàcc du ne la damaa abbu danaan la yàlla mi moom nga ni waaw mu ne may na ma ana la nil wahaabu maa yaxbituni fiihi siwaaya qaatinan li watani nee na yàlla may na ma loo xam ni ku dul man te damay man maa wax ni ku dul moom rek doo moom ku dul man ñee nga ma ci ñu ne ko ak lan mu ne Sëriñ Tuubaa nee na yàlla may na ma yu baax yi intérêt yi masaalix yi jaadaliyal wahaabu bil masaalixi ñu ne ko lu mu la ci tegal mu ne bépp jaamu yàlla bu baax bépp jaam bu baax rek sa mbégte la masarratan li kulli abdin saalixi man maa ci teg man Mouhamadul Bachir ne képp koo xam ne Sëñ Tuubaa du sa mbégte na nga seet sa digganteeg mbaax yow ba xam baax nga wala baaxoo waaye Sëñ Tuubaa nee na yàlla neen may na ma képp ku baax may sa mbégte Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ragal yàlla sa mbégte laa man maa ca teg ni ku Sëñ Tuubaa dul sa mbégte ragaloo yàlla wa indaka ja'alni surural muttaqin Sëñ Tuubaa ko wax Sëriñ Tuubaa nee na téere yi yépp maa ko dond yàllaa ma donduloo alquran ak mboolem téere yi la wàccoon ca Iisaa ni ko yeneen yàlla Iisaa xamee laa koy xamee man ndax dama koo dond la wàccoon ca Muusaa na ko Muusaa xamee laa koy xamee la wàccoon ca Daawud na ko Daawud a xamee laa koy xamee li wàccoon ca Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu ko xamee laa koy xamee ndax maa ko dond awrasanillaahu kitaaballaahi wa jumlatil kutbi bi xisbillaahi bi mu xamee li ne ci téere yi ba noppi Sëriñ Tuubaa nee na xam naa xeeti xam-xam yoo xam ne doo ko fekk ci benn téere waaytu ilman laa yura fil kutubi bal jaani mimman habaani biktubi Sëriñ Tuubaa nee na xam naa xeeti xam yoo xam ne ci man nga koy gisee boo ma noppee gis dootoo ko gis ci keneen ilayya qaadallahu ilman lam yura min gayrihi wa min siwaahu lan yura Sëriñ Tuubaa nee na gaañ a jiitu woon ñëpp seeni xam-xam ak gaañu mujj seeni xam-xam lépp yàlla jox na ma ko ba noppi yëkkati sama liggéey lee yaquudu ilma man taqaddamu wa man taaqaru wa taalul xidamu Sëriñ Tuubaa nee na
sama daraja man Cheikh Ahmadou Bamba nee na daraja ji ma ameen Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bëggoon ñëpp a bëggoon daraja ji ma amee ñu ne waaw mu ne yàlla man la ko jox daf ni desul ci mbindeef yi ñëpp a jugoon kenn ku ne di sàkku ci yàlla daraja ji ma amee waaye lañ doon sàkku maa ko am ndax maa xam nañ ko doon sàkkoo lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu darajati waaye waxat ataanil matlabu lañ doon sàkku maa ci jot man Ahmadou Bamba ba ma ca jotee ba noppi ba bëgg la ma bëgg am keneen ku dàqa laaj te gën maa yéene lim may laaj demaat ba ca yàlla mu ne ko kii lim la laaj baax na jox nga ko waaye dama bëgg nga jox ko lu ëpp lim la doon laaj ñu ne ko kan la mu ne rasulullahi talabta rasulallahi li fawqa matlabi min allahi rabbi war rajalam yuxayyabi tuqatal wara zazata billahi ya nabi li khayri bilal qiyanatin sakiran khati ilal wahidil qahari man jada bil uda تدارت قبل العام عبدا لدى النداء Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa nee na li gaa yi doon sàkku maa ko jot moo tax borom Tuubaa nee na sama daraja ba àjjana day yëkkatiku waaye bu ngeen demee ba duggaat àjjana nag man Serigne Touba sama daraja dafay gën a yëkkati waat biir àjjana darajati ilal jinaani tantafi tartafi wa fil jinaani wa bi ajri antafiyan kon ndekete moom darajaam yemul àddina boo demee ba biir àjjana daraja Serigne Touba dafay yëkkati ko waat waaye Serigne Touba nee na yàlla mii almalik ci lu dul benn sikki sàkk jox na ma ngëneel loo xam ne rijaalul xëy bii mooy ponkal ya ñépp a ko bëggoon waaye man la ko yàlla wax jox yaquudu lil maliku duuna ray bi fadlan yawuddahu rijaalul xëy bi Sëriñ Tubaa nee na ba sun borom nee na ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على صفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون يلا دا كاي سوبا ne yéen ñi gëm yàlla ñëpp lagal leen yàlla xaq tuqaatihi ñëpp tiit xaqatu xeet yi mooy fi nga jóge judd ganee jamono ba fi nga génne adduna mosoo fay ma yàlla doo fi xool lu araam doo ko fi wax doo ko fi def loolu mooy xaqatu xeet yi doo ko fi lekk gaa ñëpp tiit suñ borom ne du ngeen bu leen fi dikk mukk lu dul ni ay jullit piir ngeen yàlla xooli jaam yi ndax nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid xam ni attanuñ ko mu ne leen fattaqullaha mastataatum waaye nag wasma'u wa atii'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun léegi nag xaqatu xeetihi ji mënu leen caa yàgg waaye mastataxjum ji na ngeen ragal yàlla ba fi ngeen mën a yem Sëñ Tuubaa ne li yàlla jëkk a wax laay def man xaqatu xeetihi ji ci boppam man maa koy def man Ahmadou Bamba lisaanu zikri laa yaminu lillaha wa sukru jismi li ilahi balaxa yassara lil qaadiru wal muqtadiru xaqa tuqatihi wa li tabtadiru moo tax man maa wax ni man Ahmed Bachir man Bachiru laa tudd waajaani safihu bi tafsiri ani xadimu nuuri wal basiri lii damina al basiru bi shifaa'i min kadarin wa jaada bi safaa'i akramani al basiru tafsiran yadum wa anni al qillu habibu wal qadim hadani al basiru la adillu wa an sabilillahi la udallu maa salaamin li yasidu al bisra ala al mubassari al basiri al busra ana Mouhamadul Bachir. Serigne Touba nee na man maa wax ni ku dul Serigne Touba laa wax
doo yonent bi lii ma lay wax nag ku garaaw ba nga jàpp ni waxuma ko defal ma ko tête de liste sëñ Tuubaa la gën a ragal yàlla. loolu tax Mouhamad Fall ab naar la ca gànnaar moo way bayit yi dañu sëñ Tuubaa juróom-ñaari xutbu yi ñëpp a garaaw moom tey fuuru maaruuf uwaysul jiili abo yaazza wal xasaali istaamali wa saabiu xutbu sariful jiili xawsul wara fi ajilin wa ajili ñoom ñëpp a garaaw waaye ki leen juróom-ñetteel moom daa ëbul morom wa saaminul xadimu bamba ahmadu man misluhu fil xarbi lay soyu jadu loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko man bi ma dikkee ci làmb ji mbër yi tuus laa taxaw fa leen na man damay supporté mbër mu toll ni sëñ Bay Jaxate ne làmb ji du ma ci bëre ndax xam naa ni làmb ji moom mbër mu mag rek mooy daan mbër yi ku supporté ji wutit kii gañe làmb ji gañe na làmb ji ba suq si sàjj ak a dog seeni géew ak a tëb laa xam ni làmb ji ma gis moom tey ndaanaa na koy xala ub ñu ne ko waa Babacar ba lamb ji jeexee nag mu joxoñ Serigne Touba ne ko tey suq sépp a ngi nii xëy daanu ñëpp di gis yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudd ko jóg man Babacar ma jóg te uppati ko lëf way ko bés yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof moo tey ñu yàpp ma te moo tey ñëpp xëy ma yërëm moo tey ñu fenk ma fab saa yaari tànk yi guuf su may wër ak sama xiiboon gi ba mbër ni ma gis borom Touba fel ko dam mi yaxam saa xol bi sedd gërif moo tax sax ñu fas ni damay mbër du man te man du ma mbër de xii bon bu bon laa damaa làqoo mbër mu jàpp ma wuuf sëñ Tuubaa mooy mbër bi Cheikh Rajo Almasar feelu ko daan ne ko ni mbaxana di def ci kaw bopp yow sëñ Tuubaa tiime nga ko xutbu yëpp ak aarifina billahi yëpp fa subhaana man aataaka fi l qurbi rifatan taqaasa anha kulla qutbin wa aarifi ñu ne ko lu tax mu ne gaa yi yàlla yi fi ñu yam fa la sëñ Tuubaa tàmbulee nihaayatu ahlillahi saarat bidaayatan lahu wa li aada faaqa kulla nasiri sëñ mu jaw paxa feelu ko daan ne gaa ñiy tëkkaleeg sëriñ Tuubaa man Ahmadou Jaw du ma seen morom ndax ñooy suuf si maay jaww ji sëñ Tuubaa di asamaan si tiim leen di taw ci seen kaw di tàng ci seen kaw te ngeen mënul ci dara Ahmadou Jaw jawwun wa sayquhu sama wal addu taxtal jawi fawqahu sama ñëwal yawmal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bi nun de soobu nan la jàlle noo waaye Mbàkke bul dem bàyyi noo yawmal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bi nu de soobu nan la jàlle nooy wuy Mbàkke waay bul dem bàyyi nu bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke yawmal xiyaam yóbbaale nooy daam te yóbbu mboolem xarnu bi tey jii ma wax ma ne tereer waay ngir yaa ma def antal përi yaa ma di xam-xam ne yu réet nga waxoon ci xarnu bi man de aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bul ma woow saw làmmeñey wow xarnu bi Sëriñ Tuuba waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootul baax waajoo gërëm muy gën di baax waajoo gërëm muy gën di baaxey waaju gërëm muy gën di baaxey waayoo ko war na xarnu bi Sëriñ Tuuba mooy fekk waaju ndarandaay nga ful ko boole ko ci gaay ni lamp ku sopp Cheikh Ibra Fall lamp ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay Amadou Fall Seyra Njaay Biram Jege
la la Fall mami Cheikh Modou fam say dërëm Fall jëndi ngërëm Fall lu masa am moom tabal këram ay junni daal la daan joxe Fall ndar la ko doomi jaara may leera naay moom jaara tey way kat wa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay bex bexi bu la ki saxa ki su jaaray ñii danu daan faloo ko fuli buurey fal njaga yaa tax ba diine di fa leera leerey tuxal nga pon mënu daa tuxe Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall naana ñàkk réerul baram ñàkk réerul baram def leen ni ñu màggal may si bige Kumba Fall aboori jal olu bay mal yéen bakkuleen a bakku ndaxte raw ngeen te am ngeen ndam le ngeen doon sakku ngir seeni jëf Yàlla ak yonent ba mbéy nanu ca mbéy mu rëy ka saaka Bamba Cheikh Ibra Fall nag lu Cheikh Bamba wax mu daa di wax lu Cheikh Bamba aaye mu daa di bàyyi nit yonen bu dégg aaye loo ci xamul Cheikh Ibra Fall noppam ya mos la diglu leen ndigal lu dul ndigal li bawoo ci baayu Sëñ Fallu Cheikh Ibra Fall loo ci xamul tànkam yooya mos la jéego jëm ci lenn lu dul ndigal waaw wallaay kenn du moom billaahi du kenn Cheikh Bamba ko jiital waay jogo jiital jiitoo te ku ko neenal neen ginnaaw ba fa fu juutu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sëriñ Bamba mi nee leen ko jàkk bu kenn piis ku buur Yàlla daral day tedd moo tax ba tedd na Sëriñ Bamba mi nee leen ko jàkk bu kenn piis ku buur Yàlla daral day tedd moo tax ba tedd na borom bee ko jox ay may te may yooya day lu fes teral na ci mboolem nit ñi gi tabe ëpp na waajo koy bëgg day bég waajo koy bañ jujug ci rus ku buur Yàlla waayoo cam ka koy jéppi alkuna ba lislaam defi tax ak pajas jonga maakinaas borom Tuuba moo ko fa regal moo tax ba jekku na waa kay jërëjëf yàlla na leen yàlla fay xam nga sëñ Basiiru waaw lépp moom waaw kii li muy wax moo garaaw barki Serigne Saliou yàlla na yàlla guddal sa fan sëñ Bay sa waay nu cuk man xam naa ne sax maa ngi lay soog a gis nii sunu bët yi jàkkaarloo waaw buñ koy nuyu xam naa ne miinantewul waaw barki Serigne Touba man ñëw naa ba nuyu la te xaw ma ne yaa toog waaw dëgg la barki Xaadimal Moustapha waaye li ngay wax ci Serigne Touba dafa neex ndax wax nangam man li ngeen wax yëpp xawuma ci dara waaye li ma ci xam daal mooy boo ko waxee neexaay bi muy neex ba pare nga di Sëñ Tuubaa nee na loolu doo nga ma ci neex xam nga àdduna bi fi mu nekk yéen waxtaankat yi li ngeen def dafa am solo ndax jàng ko
wax bayit bi mën koo firi nangam nangam yooyu loolu dafa am solo ci nit yàlla na leen yàlla taxaw Serigne Mor nag li tax ma sañ a ñëw muy wax dara ma ànd ci ak moom mooy moom du ma ni sama mag la du ma ni waaye sama baay la nit ku baax la yàlla na la yàlla yokk Cheikh Abdou Lahat it yàlla na ko yàlla defal tawfeex léegi laay wax Cheikh Abdou Lahat Mbay ni ko man dama am fu ma war a jàng ñu fay ma avance baa ngi ci sama poos ma ne ko xaaral ma jéem a kii waale nii rek ndax Sëñ Abdou Lahat moom itam xam nga yàlla dogal na bu la woowee téléphone dalay laaj ñaata laa lay jox nga ne ko nangam mu yëkkati jox la yàlla na la yàlla fay léegi nag danga may bàyyi ma daal di mel ni ak fit dem fee ca gaaye yow mii yàlla na la yàlla yokk yow itam te yàlla wéral la ci darajay Cheikh Ibrahima. sëñ Bass ñu ngi tuub bu baax ñu ngi tuub bu baax. moo tax daal Sëñ Abdou Lahat sant nañ bu baax yàlla na yàlla sàmm la taxawu la li may soññee rek li may daaneel ab soññee la mooy nañu gën a góorgóorlu ci xasiday Serigne Touba yi ndax fii may wax ak yéen man turu yàlla li ma ci xam ñi ko fi xam bariwut waaye li gën a gaaw a mën a yéege nit ci digganteem ak boromam bu dee teraangay àdduna yi ñi ko ci li ko gën a gaaw a maye mooy xasiday Serigne Touba yi sax leen ci te sellal ko dinaa leen wax secret ci ñii di jàng xasida yi ak ñii di waxtaan ci Serigne Touba ci baas yi yaakaar naa sëñ Mor Gueye mii mas naa ko wax dee leen moytu bu baax alal jiñ leen di joxe ci biir baas yi nañuy def kem kartan di ko def fu neex sëñ Touba loola li ko waral li tax ma koy soññee toujours mooy nañ ma dimbali ngir jëmmi sëñ Touba rek teewlu li may wax loolu li tax ma koy soññee toujours mooy bu leen jàpp ne bu nuy jàng xasida yi wala ñuy waxtaani Serigne Touba ñiy joxe addiye yi mooy nit ñi ngay gis rek déedéet sëñ Touba dafa am yeneen xeeti mbindeef yu ko yaakaar di joxe seen alal te ñooñee seen alal ku ko jëme fu dul fu neex sëñ Touba ñu fàdd la moo waral yenn yi ngay gis feebar yeeg xew yeeg baat yu yàqu yeeg yooyu yëpp dafa am alal yoo xam ne mënta fa waaye tànk nit ki liñ koy jox ci baas yi ngir sëñ Touba mi ngi koy def fu neex sëriñ Touba toujours aw turam day gën a jóg kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax bu ko defee ñii di waxtaan ci Serigne Touba nañ am fulla ju toll ni waxtaane Serigne Touba gis nga ñii ngeen di gis ci internet yi ñuy croiser ay waxtaankat ak naan kii daa bokkaale ak daa set gis nga bis bu ngeen leen bàyyee xel ba bàyyee wax mbaaxu Serigne Touba ji bëccëg ngeen di torox li ngeen di waxtaan ñoom waruñu cee bég Serigne Touba amul moroom ki ko war a wax bu fekkee ne la muy wax ma ngi cay seet mbégteem ki nga xam ne jàpp nañ sëñ Touba am na moroom ab dof la man damay wax ni waxtaan wu ma def ci sëñ Touba génn bu ma defoon waxtaan sëñ Touba génn fekk xeeti wahabisteeg yooyu ñu apprécier ko damay xam ne nekkuma ci dara damay xam ni waxtaani wu ma sëñ Touba kenn lu ma ko waaye ñoom bu ma xëyee gis ñu croité ma ci laay xam ne li ma doon def baax na neex na murit yi foofu mooy tolluwaay bi jàngkat yi lu ne da ngeen ko dégg lii lay def ak laa laay def ak waaye man daal li am solo mooy kuñ ci jox micro boo jàngee na neex boo solee mbubb nañ xam ni keekat mooy nett li mbindum ki demoon ci géej gi waaye bu fekkee ni lu bon ngay sol ba pare bëgg a wax ni sëñ Touba amul moroom moo gën ñëpp moo man ñëpp sëñ Touba boroomi teraanga la te feeñul fenn ci yow loolu moom fontoonoon rek la faw ngeen ñime gis nga nit ñi dañuy nappaate léeg-léeg nga gis ku commenter si naan la sëñ bi man de ni ma la soppe woon waaye nangam ak nangam ak nangam ku la sopp te yëgu la bu la bàyyee lu mu lay wàññi yow sopp na la ay at te yëgoon ni sopp na la mu xëy suba naan la bàyyi naa la lu mu lay wàññi kon am leen fit ci sëriñ bi te góorgóorlu te dox te liggéey te yéen waxtaankat yii ngeen topp ci sama ginnaaw te di ma déglu ñoom Abdou Lahat bis set ma wax leen ak ñoom sëñ Mbay ñii Abdou Lahat nag yaru na nee naa ko lii ma yor bu soobee yàlla bu ma noppee yow ci say loxo laa koy teg ndax gis naa ne say loxo set na ñoom sëñ Mbay nag ñoom léeg-léeg dama leen di woolu ñu yéex a dikk ak nangam ak nangam xam naa ni faaw ma laal leen ci baatin ba
waaye Abdoulaye moom gis naa ni yow tawarkàlla lii bu noppee bu nee riis rek ma ni ko gëng ci say loxo waajal ko nag dégg nga salaamun minallaahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ bi doxalal. Nour daal ni moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour daal ni am naa ci firnde